gis nga fii mu ne defal sunu borom boo ko bëggee takk ci mu xel da ngay weddi ku dul yàlla yonent bi yàlla mag te am na ndey ak bàyyi am maam amadi jaay boo ko bëggee liggéey da ngay far dee doo ko mën a xam mag sa maam mënee su koo xam am de mag sa maam mënee su koo xam ak say di jaay ak say bàyyi te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy nekk ku ñu bind amagul yonent bi nee na yàlla bind na ma ay ate ay junniy at door a tën sunu ma door a tën aadama sàkk ci leeroog Mustafa tuuti def ko ci aadama leer googee mooy law ba ci sa mu wëlbatiku dikk ba jëmi Mustafa waaye jëmi Mustafa dëgg bët du ko tege baa dégg nga loolu saaba yi sax bu su ñoo gis dëgg rasulillah yonent bee ko waxal boppam dégg ngeen ñu naa Uwaysul Xarani daraja yonent la yor ndax mu ëpp doole arafina bi lay te musta gis yonent bi te bi ma ko waxee saaba yi da leen Omar la ci kaw la jëkk a giseel Omar di ko laaj fekk yonent bi waxal na ko te muy ko tuuti mu nuyu ko daal ne ko man de jaaxal waaye yonent bi da waxal na ma sama melo mu ne ko yonent ban mu ne ko Muhammadu Rasulullah salaam da nga koo gisa mu ne ko waaw gis naa koy mu ne ko wóor naa mu ne ko man de yor na sama doom muy Absata yor na doom mi Babacar Sadiq muy Aïsatu jox na doomam Aliyu muy Fatimata bintu Ousmane it yor na doomam ñaari doomam yor na Roqaya mu Faatu mu teg ci Umu Kalsum kon gis nanu ko Uwaysul Xarani lu mu ko wax da koo ree ni ko yéen a umpale suñu borom takk ndeer ba ngeen nekkal waaye jëmm ji seeni bët mënu ko xool waaw man mii ngay waxal mu ne ko mu ne ko dem naa ba fa leer ba fa yàlla denc leeru Muhammad ma bëgg koo xool di ñaan suñu borom ne ko damaa bëgg nga won ma jëmmi Mustafa mu ñoril ma ci juróom-ñaar fukki junniy kiiraay mu des ñetti téeméeri junniy kiiraay leer gi bëgg maa seeyal ma ñaan sama borom ne ko sàngaatal attunu ma ko kon yéen gisu leen jëmmi Mustafa Sëriñ Tuubaa mii di nit ku ñuul doomi jaaraak moom moo ant sëli feeñ Sénégal yor der bu ñuul ñu naa ko Ahmadou Bamba mu ne moom gis na jëmmi rasulullahi xaraytani sirru rasulullahi wa qaala laa ilaha illa allah ñu ne ko Uwaysul Xarani noonu mun koo gis li mu ne walaw adrakani Uwaysul Xarani la raafaxani wal aymatu inni ka sibyaan Uwaysul Xarani bu leen ma ko tudd bu bokk nag jamono boo bokk nag man jamono day topp ci man ma digal ko mu def ma tere ko mu bàyyi du ma mborom loolu Sëriñ Tuubaa wax kon bu ñu dee dendale kenn ak Sëriñ Tuubaa piix mi bari waaye nag bu mu la naqare xam nga lu tax suuf si yàlla nit ñaa ngi yàlla nga bàyyi nit ñi yu di ci tibb di tabax mooy seen yàlla ndax daa tax yàlla mer dagg ci garab yi yett ko muy seen yàlla ndax daa tax yàlla mer kon bu ñu dee wax Sëriñ Tuubaa ak njuga bul mere njuga bul mere kenn xamal ne kooku daa defe ni njuga toll na ne rek waaye yow dafa Sëriñ Tuubaa borom waaye nit mën na laa gëm ba dina dend rek moom te sëñ bi nag nee na dend rek mu leen na xare ki may dend léegi sëriñam du ko wàññi dara ñu ne ko lu tax mu ne xamuma te bëgg na sëriñam toll ni ma kon moom da ciy jëriñoo waaye du ci wàññi ko ñu ne ko waaw mu ne sëriñ bi kay ngay seet mbiram bu fekkee li ñu koy wax moom gëm na ko fe lay doxee dellu gannaaw te duutul mag waaye bu demee ba tiit ci nag xam ne du ma morom danaa ko yóqi ba mu ëppi moromam ndax nangu ne du ma moromam. jërëjëf. waaw du morom de.